minutes loolu lu ko gën a transparent lu ko gën a leer amul. bon ngóor si dafa tàmm saa bu ma defee vidéo daf koy commenter naan ma waa Grand Mousse on a besoin du contact du vendeur du livre maanaam livre projet bi comme waa APR ba léegi dañuy wax naan livre bi amul projet amul et tout je sais pas parce que dugg naa ci profilam deful benn vidéo donc je sais pas nag faux compte loolu faux compte mais dama koy tontuwaale ñi mel ni moom parce que bari nañu ñi mel ni moom bari nañ ñoo xamante ni ñoom peut-être dañoo xamul fu ñuy taxaw mais dama koy bëgg a xamal rek ni ko coalition Diomaye président fii lii ma lay tontoo sax dépassé nañ ko mais leeral dafa baax quoi du yàq dara yàqalu ma dara damay pare teg sama téléphone dem tëddi mais leeral bi du yàq dara Diomaye président ñoom ñoo toog bëgg a lancer seen livre lancer seen programme ñu leen di xatal ñu leen di sonal fu ne ñu dugal leen fa ñu du fi lancer seen programme fu ñu woote ñu leen di gën ko fi defee ba ci saal lañ mujj toog teg seen programme def ko ci langue yépp toj ko détail par détail tout après-midi lëm ñu toj ko livre bi téye ko programme bi projet bi parce que biñ ko tëggee ba pare dafa am yeneen parti yi ñëw comme ay awale ay ñoom Mimi Touré yooyu ñëw ñoom tam indi seen xam-xam dolli ko ci gars yi tëggaat ko ba mu jekk présenté ko Sénégalais waxtaan ci ay axe ak ay borom xam-xam lu mat 1000 et quelques cadres Pastef ak yeneen parti tëgg projet bi yamuñu foofu dañ ko def ci ay langue def ko ci ay clé yamuñu foofu pour gën ko yombal Sénégalais jeune homme jarul nga may laaj pour dem jëndi livre jarul nga may laaj fan la ñuy jëndee livre gis nga boo duggee ci site Diomaye président ba léegi mi ngi fa demal Google nga tàppe télécharger livre programme Diomaye président tàppe loolu rek léegi bi ñu coupé man ak yow sànq bi ñu coupé man ak yow bi ma xoolee sa lii nii dama fa dugg dama ko télécharger même pas 5 minutes ma télécharger ko mi ngi nii da nga koy télécharger am lépp programme bi yëpp nga lire ko jarul jënd livre jarul laajte kuy jaay livre ak ku mu munti doon demal Google nga tàppe livre programme projet Diomaye président nga télécharger ko lépp ñëw sa téléphone nga am ko nga lire ko bu dee loolu rek nga soxla jarul nga may laaj ko koy jënd parce que saa bu ma defee vidéo maa ngi def léegi vidéo ci affaire ndox meeg yooyu vidéo bu am solo ñëpp di commenter mais bind nga lu ma 3 fois même message bii nii donc pour leeral pour dimbali la moo xam bu fekkee da nga soxla livre bi vraiment da nga ko bëgg a lire bëgg ko jënd wala dara jarul nga koy jënd bu dee vraiment da nga ko bëgg jarul nga koy jënd mën nga dem Google di nga ko télécharger facilement doo ci génne sa dërëm bu fekkente ni am ko moo tax a jóg bu fekkente ni saboté wala jéem a kaañu moo ci tax a jóg aussi nga xamee ko noonu xam ni livre bi nëbbatuwul ku ko bëgg a am boo tàppee Google da nga koy am télécharge ko am ko sa téléphone nga lire ko may invité patriote yépp ñi ko amul te bëgg ko ñu def la même chose nañ dem Google tàppee livre programme projet Diomaye président rek dañ koy am moo nekk nii léegi laa ko def man télécharge ko am ko sama téléphone léegi nii te du mat sax 5 minutes loolu lu ko gën a transparent lu ko gën a leer amul